war a génne asaka te defu ko. ñàkk a doylu itam dana tax nit war a génne asaka jàpp ne lii kat su ma ko génnee asaka du baax si man te fekk war na la te nga man ko suñu borom subhanahu wa taala teg la ko kon da nga war a wàccoo ak loolu ku nekk war na koy bàyyi xel. waaye ki nga xamante ni itam suñu borom subhanahu wa taala dafa dogal loxoom jotul gannaawam lu mu am na ko doyloo lu mu am rek na ko doyloo te xam ne loolu la ko suñu borom subhanahu wa taala sedd. waaw te bu mu si mer bu muy wër di jàmbat waaye na liggéey sabablu nag te ku ne sañ ngaa liggéey sabablu ñaan yàlla mu may dil qahaar mukawwiri nahaari ala al-layli wa mukawwiri al-layli ala an-nahaar wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah aalimu al-jahri wal israr ayqadha man sha'a min ibadihi wa zahhadahum fi hadhihi ad-dar wa ashhadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mustafa al-mukhtar رغب عن هذه الحياة وفر إلى العزيز الغفار صلى الله عليه وعلى آله وصحبه السادة الأبرار أولي التفكر والأبصار وأصحاب القناعة والاعتبار وعلى تابعيهم بإحسان ما تعاقب الليل والنهار. أيها المؤمنون الكرام، أيها الإخوة في الله، نعيش وإياكم مع خلق عظيم من أخلاق الإسلام من تخلق بهذا الخلق اطمأن قلبه وهدأت نفسه وسلمت من الحرام جوارحه. نعيش مع خلق من أخلاق الأنبياء وسمة من سمات الأتقياء وصفة من صفات أهل الفوز والفلاح. إنه خلق القناعة، فما أجمل القناعة وما أسعد أهلها. لو تحلى بها الناس لزالت منهم الضغائن والأحقاد وحفت بينهم الألفة والمودة. فإنما يقع فيه الناس من خلاف وشقاق سببه الدنيا والتنافس عليها، سببه ضعف القناعة والرضا في القلوب. وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم حينما قال: والله ما الفقر أخشى عليكم ولكني أخشى أن تبسط الدنيا عليكم كما بسطت على من كان قبلكم فتنافسوها كما تنافسوها وتهلككم كما أهلكتهم. متفق عليه. معاشر المسلمين الموحدين، إن القناعة لا تعني بالضرورة أن يكون العبد فقيرا، فالغني أيضا محتاج إلى القناعة كما أن الفقير بحاجة إلى القناعة. فقناعة الغني أن يكون شاكرا راضيا، قناعته أن تكون الدنيا في يده لا في قلبه حتى لا يكون عبدا لها. أما الآخرة فتكون في قلبه. فكم من صاحب مال وفير رزق القناعة فلا يغش في تجارته ولا يمنع الأجير حقه ولا يذل نفسه للناس من أجل مال أو منصب أو جاه، ولا يمنع زكاة ماله. إن ربح شكر وإن خسر رضي، أو وإن خسر رضي. فهذا هو القنوع ولو ملك قصور كسرى وقيصر ولو ملك مال قارون. وقناعة الفقير أن يكون راضيا بما قسم الله له مستسلما لأمر الله لا ساخطا ولا شاكيا ولا جزعا من حاله ولا غاضبا على رازقه. قناعته ألا يتطلع إلى ما في أيدي الآخرين. قناعته أن يكون عفيفا متعففا وألا يرتكب الحرام من أجل الحصول على لقمة العيش. mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu sante yàlla subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moom rek mooy buur, mooy borom kattan, moom mi nga xam ne moo jël guddi dugal ko si bëccëg, jël bëccëg dugal ko si guddi. ñu ngi seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul moom borom bi subhanahu wa taala, bañ ko bokkaale ak kenn, bañ ko bokkaale ak lenn. moom mi nga xam ne moo xam li nëbbu xam li feeñ, moom mi nga xam ne mooy defal ay jaamam lu ko soob si kaw suuf, moom borom bi subhanahu wa taala. di seede ne sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla la, waaye itam yàlla moo ko tànn yónni ko mu gën ñëpp, moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moom mi nga xam ne dafa dëddu àdduna dem wuti ji suñu borom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo di aji jéggalaa koon. yal na yàlla julli te sëlmal si sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem ñoñam ak mbooleem saxaabaam. mbokk yi, li ñu fas yéene waxtaane tey jikko la joo xam ne itam ju kawe la, waaye itam jaamu yàlla la boo xamante ni nit ñi duñu koy bàyyi xel léeg-léeg te mu bokk si jikko yi nga xam ne l'islam moom la gën a naw.
jikko jooju nag nee nañu képp koo xamante ni amee nga ko sa xol day dal bi ñuy bëgg a waxtaane tey waaye itam sa conscience day tranquille waaye itam say cër dinañu mucc si lépp loo xamante ni lu xaraam la jikko la joo xam ne ku yàlla ma sa yónni ngay ab yonent wala ngay nekk nit ku baax amoon nga jikko jooju nga xamante ni du ñu naw la si lislaam waaye mu nekk jikko joo xamante ni itam képp ku ragal yàlla da nga ko wayaale da nga ko dundaale da nga ko amee waaye nekk melokaan boo xamante ni itam képp ku ni mel da nga texe adduna ak alaxira insha allah jikko jooju nag mooy doylu doylu lu làmmiñ mën a tudd lool mu yomb waaye lu jafe nit mën ko jafe doylu mun a doylu jikko la joo xamante ne ni ju lislaam naw la waaye jikko la joo xamante ni itam bu kawe la te képp koo xamante ni doylu nga rek mooy yow moom sa xol dal na sa xel itam dafay dal sa xol dafay neex nee na bu nit ñëpp doylu woon ku nekk la nga am nga doyloo ko kon soxor ak kañaan ak mbon dana génn si li nga xam ne moo di société bi bëggante soppante téyante te yàlla rek tax dugg si biir xolu nit ñi mu ne bari waay na loo xamante nii fitna bu yeewu si biir nit ñi la bokk na si li ko yee mooy ñàkk li nga xamante moom moo di doylu ak dëkkmal adduna waaye itam ak li nga xamante moom moo di ëppalante si wàllu alal ak li nga xam ne moom moo di wàllu koom mu ne képp koo xamante ni itam doylu woo kooku moom boo moytuwul da nga dund boo xamante ni bu jafe lay doon moo tax sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon na dénk saxaaba yi ne leen li may ragal seen gannaaw mu dal leen du ñàkk lay ragal mu dem am ak ñàkk ñoo si nekk léeg-léeg mu neex léeg-léeg du neex bu neexee nga sant yàlla kontaan bëgg bu neexul nag nga ne tey mu neex bu boobaa di nga andil sa bopp jafe-jafe ndax bi mu neexee démb am na si koo xamante ni naqari war na si moom mu muñ ko te yàlla rek tax li ko yàlla sedd mu doy loo ko waaye bu fekkente ne yow da nga jàpp ne dafa war di neex chaque jour bi maanaa da nga war a am chaque jour kon yow nekkuloo nit koo xamante ni ku doylu nga moo tax sallallahu alayhi wasallam doon na wax ne saxaaba yi radiallahu anhum ajmain lii ma leen di ragaleen seen gannaaw du ñàkk ndax seen dund moom am ak ñàkk la waaye li may ragal seen gannaaw mooy ngeen dem ba dëkkmal adduna ba dootoo leen bàyyi xel àllaxira koomu adduna ak alal ngeen di gis comme ñi leen jiitu ñi ñu dëkkmale woon adduna ba sànku damay ragal yéen ngeen dëkkmale noonu adduna ba sànku mu teg si ne moom sallallahu alayhi wa sallam ngeen nekk fi nag si adduna bi di concurrencer di wutante di wut alal di ko ëppalante ba mu alal ak adduna sànk leen comme ni mu sànkee woon ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jiitu woon loolu loo siy déggee mooy dëgg la dañ war a lekk dañ war a naan dañ war a liggéey war a yor njot kër wala yor njaboot waaye moom loolu warul tax nit bañ a doylu warul tax itam nit ki jaay ngorom ak diineem ngir li nga xamante moom moo di alalu adduna day koo xamante ni day nekk ci adduna bi defe na adduna xaalis kese la alal kese la ba du tala jaamu suñu borom subhanahu wa taala te loolu boo ko toppee mën na laa sànk comme na mu sànke woon ñu la jiitu woon wala nga gis ne diwu am na te yàlla dina jox nit alal fekk alal jooju yàlla li mu si namm mooy bugal ko ëllëg wala iyaadu billah Qaaruna ku ko xamul itam am na loo dégg si histoire am dafa amoon alal lool ba pare nekkoon buur boo demee si alquran bu la yàlla di nettali alalam ni mu toll nee na bu doon alal gis magasin yi ñu ko denc waxul ni mu toll waaye caabi magasin bi rek ay ponkal ñoo koy gàddu di ko téye pour mën a dem ubbi ji magasin bi kon foofu la fa nekk ñu denc ko ni mu toll caabi joo xam ne te ñooñu ëppoon nekkoon ay géant toll nu leen neex macha allah yàlla bind leen ñu am kattan yàlla nee na teewul moom ay magasin pour ubbi woon ko rek caabi yi ay ponkal ñoo koy jàpp pour dem mën a ubbi magasin yi léegi kooku li mu dencoon kenn xam na nu mu toll waaye ñama bokkaloon jamono am na ñoo xam ne seen yitte yëpp ak seen mébét dañ doon wax naan yaa layta lanaa ak a neexoon tey jii nii lii Qaaruuna am si alal ñun ñu am ko yàlla ne leen bu leen wax loolu li leen yàlla jox doyloo leen ko waaye keroog bi suuf si di xotteeku di won na Qaaruun ba gisatuñu ko ak alalam ba ñu gisee loolu ba toogaat dañ ne ndekete yoo
yàlla def lu yàlla daal lu mu def si jaamam rek ndekete moo gën. kon ndekete ñun alal jiñ doon ñeewe Qaaruuna nii ba mu jaraloon ñu lu ne buñ ko amoon tey kon tey mbugal mi tey boo moytul danañu yóbbaale. moo tax léeg-léeg nit yàlla jox ko dara mbokkum bu ko ñëwee waaw léeg-léeg nit yàlla jox ko dara bu ko ñëwee ndax amaana am na loo xamante ni moo tax yàlla jox ko te ba moytuwul du gën si moom adduna du gën itam fa nga xamante ni fa mu jëm àllaaxira. loolu loo siy déggee bi ba tey mooy nit ki da ngay am jikko ji nga xamante ni moom moo di doylu te loolu dafa nekk loo xamante ni lu ama am solo la. waaye tey ma am par force lu tax diwu am awma lu tax diwu man manuma lu tax diwu yoruma loolu moom ku doon sédd sa bopp doo ñàkk. waaye yàlla wax ne si alquranul karim am na loo xam ne nekkul si loxo jaam ñi wërsëg yàlla nee na man maa ko denc maa koy séddale. inna allaha huwa razaqu zul quwwatil matin yàlla nee na man maa yor wërsëg bi denc ko ku si nekk la nga aajowoo rek moom laa lay jox. léeg-léeg nga topp dara di ko daw boo ko jotee rek mooy que ne yow moom sa sànkute taxaw na. Sa'labata dafa nekkoon si jamonoy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàkk ji mooy toppatoo mooy ubbi bunt yi mooy bale mooy def lépp. bés mu ñëw sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg alal. yéen sallallahu alayhi wa sallam ne ko doy lool li la yàlla jox. mu ne ko déedéet diwu am na dama bëgg am. mu ne ko man nga ko am du la jig mu ne ko ñaanal ma rek ma am. mu ne ko lan nga am mu ne ko am naa benn bëy bu jigéen sama kër mu ne ko andi ko. sallallahu alayhi wa sallam lu mu ñaan yàlla nangu ko lu mu xool mu barkeel waxuma laak lu mu laal mu ñaanal ko si bëy bi mu commencé jur. Sa'labata moo daan ubbi jàkka ji fajar bu jotatee au lieu mu dem jàkka ji mu ngi préparé parce que bëy wi jur na ba mu am ak gétt ay junney bëy il faut mu préparer leen pour mën a sàmmi amatul jot fajar ñëwatul si jàkka ji. tisbaar mu ngi ko fekk si àll bi day sàmm ñëwatul si jàkka ji. tàkkusaan si àll bi la koy fekk muy sàmm di ñibbisi ñëwatul si jàkka ji. gee timis day fekk mu ñibbisi di toppatoo bëy yi pour ñu lekk mënatul dem si jàkka ji gee sonn na tëdd na mooy jaamootul yàlla te ñàkk doylu moo ko yóbbee. keroog ba bëy yi baree gisatuñu Sa'labata ñu woo ko mu ne amatuma jot sama alal ji laa talatuma ay jàkka. kon kooku alalam sànq na ko te yëgu ko mu dem ba si biir ñu du ko laaj azaka mu ne azaka moom xalaatuma kaa génn si alal ji. beew dugg na weddi yàlla dugg na. loolu loo siy dégg bari waay na koo xamante ni ak ñi ñu ko soñ a wax bu ñu amee alal dootuñ jaamu yàlla danañu beew waaye itam danañu sànq te loolu li leen koy yóbbee toujours mooy li nga xamante ni moom moo di ñàkk doylu. ñàkk doylu nag mbokk yi bu ñu ko waxee du ne jullit bi moom dafa war a pauvre warul am dara déedéet waxuñu loolu de ndax ku ne da nga war a liggéey tabax kër yor sa njaboot si anam ba nga xamante ni bu mucc ayib la. waxuñu ne doylu mooy nga ñàkk déedéet waaye ki nga xamante ni dafa am ni mu war a doyloo mooy dafa war a fexe ba lii ko suñu borom subhanahu wa taala dénk si koom mu sant si yàlla. sant si yàlla nag du rek toog yor sa kurus yori milliard naan alhamdulillah. sant yàlla du nga yori milliard bàyyi ba ñëpp tëdd ngay julli ay junney rakk yow mi yor alal sa naafila du loolu mooy li la yàlla jox nga toj compte bancaire bi dimbali si jaam yàlla yi te yàlla rek tax loolu moom ku nekk war nga koy bàyyi xel. waaye itam ki nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf ko sédd mu xam ne adduna bi da ko warul jël addunaam def ko si biir xolam ak alalam def ko si biir xolam naka téye rek si loxoom ndax boo ko defee sa biir xol rek bés dana la tromper te bu boobaa réccu day fekk jëf fees. waaye ki nga xamante ni dafa am na bàyyi xel na ëllëg dana rendre compte kanamu borom bi subhanahu wa taala. tamit itam ki nga xamante ni dafa am ak doyloom mooy bu mu jël lu mu moom yori milliard di xëccoon nit ñi 100 francs loolu moom rafetul. nit ki boo ko tanee da nga koy dimbali te yàlla rek tax yori milliard di liggéeyloo nit ñi doo leen fay loolu du doylu. yor sa entreprise jël ay journalier di leen fay journée 5000 balaa ñu soo jot seen bakkan xaw a rot te nga am loo leen fayee loolu moom du doylu. sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne aatul ajira haqqahu qabla an yajifa araqahu nee nañ bu la liggéeyalee laata ña xam di fen di fay ko li ñu ko amee mu dem nga dem. beneen bi itam ki nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf ko dénk li nga xamante ni moom moo di alal mu xam ne alal jooji daf si war a jaamu yàlla bañ a xeeb
li nga xamante ni moom la ko yàlla subhanahu wa taala defal si ay teraanga ndax lu la yàlla defal am na koo xamante ni suñu borom subhanahu wa taala xañ na ko ko waaye ñàkk a doylu itam bokk na si ñu ne la génneel asaka nga ne doo ko génne nit moo ma woo ma def émission ba noppi mu ne ma si zakat dafa am bés am kuy liggéey si benn banque gestionnaire de compte la mu gis ne waa ji comptam bi xaalis bi yàgg na fi te bari na mun woo ko ne ko yow sa xaalis bi yàgg na fi te bari na te mosu ma xalaat wala foo ma woowee fàttaliku ma nga wax waxu asaka waa ji ne ko luy loolu mu ne ko asaka xamoo ko mu ne ko expliqué ma mooy lan mu ne ko asaka alal boo ko dencee ba mu mat nangam atal nangam dañ siy génn nangam wax expliqué ko waa ji ne ko comptabiliser ma nga wax ma mu defal ko compte ne ko tant de millions la su ma juumul mat na 30 kooku li mu denc bari na waa ji ne ko il n'en est pas question du ma ko def mu ne ko lu tax mu ne ko loolu dafa bari te xamul ne loolu ko yàlla jëndaloo moom moomu ko def yàlla dana la lantinoor nga dama ko jaaral si yow boo amee nangam jël si nangam jox ko diw ak diw ak diw parce que maa la yóbbante si ñoom yóbbante yàlla nag ku ko lekk moom du rees te mooy war a génne asaka te defu ko ñàkk a doylu itam dana tax nit war a génne asaka jàpp ne lii kat su ma ko génnee asaka du baax si man te fekk war na la te nga man ko suñu borom subhanahu wa taala teg la ko kon da nga war a wàccoo ak loolu ku nekk war na koy bàyyi xel waaye ki nga xamante ni itam suñu borom subhanahu wa taala dafa dogal loxoom jotul gannaawam lu mu am na ko doyloo lu mu am rek na ko doyloo te xam ne loolu la ko suñu borom subhanahu wa taala sedd waaw te bu mu si mer bu muy wër di jàmbat waaye na liggéey sabablu nag te ku ne sañ ngaa liggéey sabablu ñaan yàlla mu may la loolu jullit bu ne sañ nga ko nit ku ne sañ nga ko waaye bu mu tax nga dëkkee jàmbat wala di mer léeg-léeg dañ ma nettali lu léeg-léeg nit nettali la dara te du si rendre compte mu am fu ma yegg dama yàlla baal mu ne dafa am ko muy waxtaanal mu ne ko ndax yaa ngi naafili julli mu ne ko yàlla joxuma dara ba ma koy naafilaal ñi mu jox nañ ko naafilaal wala iyaazu billah yàlla ni mu baaxee jël nit ñi dugal leen aljana wàññiw ko dara waaye nga wax mu duma la si yóbbu la safara du dara si moom ku toll ni yàlla di kilifa di suñu boroom nga naan na mu jox nañ ko naafilaal te mu may la wér ngay gis am ñu mu wër seen ay bët te defuñu ko dara ngay dox am ñu mu téye seen ay tànk te defuñu ko dara ngay wax am ñu mu téye seen làmmeñ te defuñu ko dara ngay doxi say soxla am ñu mu tëral hôpital te defuñu ko dara moom mu tànn la may la wér ñu ne la jaamul yàlla nga ne ñi mu jox alalu àddina bi nga xam ne day jeex loo xam ne boo nelawee fàtte ko boo deewee ñàkk ko ñu ne la jaamul yàlla nga naan ña mu jox alali àddina nañ ko jaamu loolu moom wax la boo xam ne rëy na lool yal na yàlla jéggal te yërëm si darajay sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne waaye itam warul jaaxa si wala mu jaaxe si li nga xam ne moom la ko yàlla defal parce que ñàkk na wala loxoom jotul gannaaw wala sax mu ne dafa mere yàlla léeg-léeg nga dégg ko yàlla defaluma dara yàlla nangam yàlla bàyyiwul kenn nee ne ku nekk la nga war a am rek dinaa la ko jox te nit du dee mukk lu dul ne wërsëgam dafa jeex si kaw suuf mu néew mu bari ku nekk nag sañ ngaa ñaan yàlla mu yaatal sa wërsëg yàlla na yàlla yaatal wërsëg yi waaye itam boo ñàkkee bul xool diw li mu am ak li mu ñàkk waaw ñaanal ko yàlla mu yokk yow li ko yàlla defal nga ñaan yàlla biy joxe mu jox la ndax nga mere diw si li mu am itam taxul nga am diw lu tax mu am taxul yow nga am ñaanal yàlla yàllay may sabab lul nga ñaan yàlla mu may la waaye iñaane nit taxul yàlla may ko li mu ko war a may ak li mu ko bëgg a may taxul yàlla itam xañ ko jox la kon nañu laabal xol yi te xam ne suñu borom subhanahu wa taala noppi na démb laata tey di ñëw waaye itam boo doyloo te yàlla jotul sa loxo jotul sa gannaaw itam bu mu tax nga fen wala nga sàcc wala nga escroquer wala nga triander pour di dund loolu ab jullit du ko def te suñu borom subhanahu wa taala dañu ko tere te yàlla suñu borom subhanahu wa taala lu mu ñu tere bàyyi ko moo gën ndax njariñ képp moom lañ ci gis aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa tubu ilayhi الغنى والفقر وأمر بالصلاة والصبر فاضل بين عباده في حظوظ الدنيا وحظوظ الآخرة وأعظم الأجر وأشهد أن لا إله إلا الله ذو العظمة والقدر وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله رفع الله ذكره
وشرح له الصدر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما سجى الليل وانبثق من بعده الفجر. أيها المؤمنون، سؤال يهمنا جميعا: كيف نكتسب خلق القناعة وما الطريق إليه؟ نكتسب هذا الخلق بالإيمان واليقين الجازم من أن الله هو الرزاق، وأنه لن تموت نفس حتى تستوفي رزقها وأجلها. وأبشركم جميعا بهذا الحديث لتطمئن النفوس. عن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو أن ابن آدم هرب من رزقه كما يهرب الموت من الموت لأدركه رزقه كما يدركه الموت. يقول ابن عامر عبد قيس رضي الله عنه: 4 آيات من كتاب الله إذا قرأتهن مساء لم أبالي على ما أمسي، وإذا تلوتهن صباحا لم أبالي على ما أصبح. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده. وقوله تعالى: وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده، وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. وقوله تعالى: سيجعل الله بعد عسر يسرا. لله سبحانه وتعالى حكمة في تفاوت الأرزاق والمراتب بين العباد حتى تحصل عمارة الأرض ويتبادل الناس المنافع والمصالح ويخدم بعضهم بعضا. قال الله تعالى: أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. mbokk yi ginnaaw bi ñu delloo santaat yàlla julli si sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, am na loo xam ne léeg-léeg nit ñi laajte ko, mooy naka la ñuy def ba doylu ak wan yoon la ñuy jaar. yoon wi ñuy jaar pour nekk ku doylu mooy gëm yàlla suñu borom subhanahu wa taala, waaye itam am yaqin mooy ak dëggu ne suñu borom subhanahu wa taala moom képp moo yor wërsëg bi ko séddale. yoon sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko Abu Zarr, nee na ko booy ñaan ñaanal yàlla, booy jaamu jaamul yàlla, booy sàkkul ndimbal si yàlla, booy wéerul si yàlla, booy muslul si yàlla. ne ko adduna yëpp buñ dajawoon ne tey nga doon milliardaire wala borom xam-xam wala borom daraja, yàlla ne doo si doon benn, noppalakul doo ko doon. bu adduna yëpp dajawoon tey ne tey doo doon milliardaire, doo doon borom daraja, doo doon borom xam-xam, doo doon dara, yàlla ne tey da ngay doon dara, da nga koy doon. rufi'atil aqlaamu wa jaffati suhuf. ne ko dundu doomu aadama bu doon lu ñuy bind la si ab alluwa wala tableau, yàlla bind na ko ba noppi ba teggi plume ba, mooy jeex na. yàlla xamul li war, li jot rek la xam. bu jotee rek suñu borom subhanahu wa taala def ko. moo tax loolu ku nekk si ñun da ko war a bàyyi xel. te wax naa ko sànq, kenn si ñun du dee lu dul ne sa wërsëg da nga ko jot. mu ne doomu aadama bu fekkoon ne day daw wërsëgam comme ni muy dawee dee, wërsëgam dana ko dab comme ni ko dee di dabe, ndax wërsëg tam jaam la, fi ko yàlla yabal képp fa lay dem. waaw ku ne nag sañ ngaa ñaan sa borom subhanahu wa taala ne ko maa ngi lay ñaan nga yaatal suñu wërsëg. ku ñu wax Amir ibnu Qays ibnu Abd Qays dafa wax ne ñeenti aaya yii bu ko jàngee moom yoonam nekk, bi mu ko jàngee ba pare yoonam nekkatul si dara. dina liggéey, dina sabablu, dina jóg, dina nangam, waaye lu bëri xam na ne dootu si sonn ndax yàlla moo koy dogal. ñu ne ban ak ban: maa yaftaxi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika lahu wa maa yumsiku fala mursila lahu min baadi. yàlla nee na lu mu namm si doomu aadama ne day am, kenn mënu ko téye, waaye lu mu téye ne du am, kenn mënul fexe ba loolu am. loolu boo ko xamee benn di nga noppal ko. beneen bi si des mooy: wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli yusibu bihi man yashau min ibadi. yàlla nee na su ma nammee si yow yërmande, wërsëg, sutura, teranga adduna ak àllaaxira, kenn mënul fexe ba du yegg si. waaw par A ou par B, yàlla nee na loolu moom dana ñëw, ndax mooy jox ay jaamam lu ko soob. beneen bi mooy: wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. yàlla nee na amul dara luy dukkat si kaw suuf lu dul ne yàlla moo yor wërsëg kooku wala loolu nga xam ne mu ngi dukkat, maanaam bindeef bu mu mën a doon. beneen bi gën a neex mooy: sa yaj'alu llahu ba'da usrin yusran. léeg-léeg mu jafe lool ba saalit nar laa dikkal, yàlla nee na boo muñee tuuti rek da nga kontaan, da nga bëgg. waaye boo na fi nekkee di saalit jëmale, yàlla kenn du ko forcé si dara. du ku ñuy forcé, ku ñuy neexal la moom suñu borom subhanahu wa taala. koo xam ne boo ko forcé du tax li nga bëgg nga am ko, te liy tooy si yow la jóge. bu ne la neexal ma si waxin, neexal ko,
mooy ñaan ma may la ud'uuni astajib lakum yàlla ku ñuy ñaan la yàlla ku ñuy toroxlu la si kanamam ndax li mu yor yépp pour ñun la ay jaamam te doyoo ko dara ku ko ñaan mu may la waaye day fekk nag nga nangoo sabablu nangoo daan sa doole waaye itam nangoo nekk koo xamante ni da ngay tënku si li nga xamante ni moom la la digal léeg-léeg nga dégg ku ne man jullit laa maa ngi jaamu yàlla te awma dara si àdduna yéeféer yaa ngi nii gëmuñu yàlla duñu julli duñu woor duñu nangam am na loo xam ne si loxoy suñu borom da nekk subhanahu wa taala yàlla mu ngi koy wax si alquran nee na ahum yaqsimuna rahmata rabbik yàlla nee na ndax ñoom jaam yii ñoom ñoo fi nekk jàpp ne sama wërsëg ñoom laa koy jox ñu koy seddale déedéet teguma ko seen loxo maa ko téyel sama bopp ba noppi nahnu qasamna baynahum maishatahum fi lxayaati dunia yàlla nee ne maa leen sàkk si wàccee leen si àdduna ku si nekk lay sa wërsëg am na fu ma la ko dencal di la ko jox maa koy séddale dénkuma ko kenn nahnu qasamna baynahum maishatahum fi lxayaati dunia añ bu jotee ñu teg bool bi wër ko ku nekk lan sa war a am si tibb rek ngay am boo suuree jóg dem sa yoon addina itam noonu la bi ñu fi yàlla wàccee ku si nekk li nga war a am si wërsëg képp ngay am te jarul yàkkamti de wërsëg waaw li tax yàlla di ko wàccee ndànk-ndànk moo gën léeg-léeg nga gis ko yàkkamti lool mën naa bari lool mën naa néew lool waaye buy jeex ngay dem maa la ko wax léeg-léeg nga gis ku ko yàkkamti lool na gaaw dafa yéex na ñëw na nii keroog bi nga ko jotee boo xëyee jeex na da ngay dem bu jeexee rek jeex na kon suñu borom subhanahu wa taala bu si nee wa rafa'naa ba'dahum fawqa ba'din addina nag ñëpp mënuñu yem ñi dañuy liggéey ñu leen di fay ñi di liggéeyloo di fayaate loolu yàlla la waaye itam li yattaxida ba'duhum ba'dan suxriya wa rahmatu rabbika xayrun mimma yajma'un yàlla nee na ak lu mën a xew nag alalu adduna moom bu mu dox mukk sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala alalu adduna itam bu mu dox sa diggante mukk ak ñi nga xamante ni ñoom nga bokkal penc mi waaw léeg-léeg yàlla def dara nga gis ku mer waa lii nangam wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum léeg-léeg nga sib dara yàlla li ma teg ni ma ñàkki naa nii nangam moo gën wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wax naa la léegi histoire Saxlabata léeg-léeg nga bañ dara lool fekk loolu moo gën léeg-léeg nga bëgg dara lool itam mu jaral la lu ne fekk sa torox tànge adduna ak àllaaxira si la nekk yal nañu yàlla defal li gën yal nañu yàlla sàmmal suñu diine sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne jullit moom léppam ne jullit da ko yéem moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko lu tax mu ne jullit léppam mën na si am tuyaaba ñu ne ko si naka ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam ajaban li amri almumin inna amrahu kullahu xayr wa laysa daaka li ahadin illa lil mumin in asaabathu sarra shakar fa kaana xayran lah wa in asaabathu darra sabar fa kaana xayran lah nee na bu la yàlla defalee xéewal nga sant ko ñu bindal la tuyaaba bu yàlla andee loo xam ne lu xaw a jafe la nga muñ sant yàlla ñu bindal la tuyaaba tollu ab jullit képp moo ko am yàlla andi xéewal nga sant yàlla bindal la tuyaaba yàlla andi lu xaw a jafe lool metti si ñun comme ay doomu aadama lañ att nuñu dara nga muñ sant yàlla yàlla bindal la tuyaaba moo tax mu ne jullit moom mbiram yéem na ma léppam mën na si am tuyaaba kon ndekete am tuyaaba moom lu yomb si ñun la yal nañu yàlla def ñu doylu yal nañu yàlla sàmmal suñu ngor yal nañu yàlla sàmmal suñu diine yal nañu yàlla dimbali ba adduna ak yëfi addina ak alalu addina ak pobiti adduna du yóbbu suñu ngëm du yóbbu suñu diine yal nañu yàlla sàmmal suñuy njaboot itam ba daray adduna du leen fëkk dox seen diggante ak seen boroom wala mu dox seen diggante ak jaamu yàlla subhanahu wa taala lépp loo xamante ni fitnay adduna la ak nu mu toll ak fu mu mën a jóge war a jaar si alalu adduna yàlla nañu si yàlla musal lépp loo xamante ni teranga adduna ak àllaaxira la fu mu nekk yàlla na ko yàlla ñoddi mu gën si ñun mu nekk suñu sutura suñu teranga suñu lépp adduna ak àllaaxira si daraja sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam rabbana atina fi dunya hasana wa fi al-akhirati hasana wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أمرتنا بدعائك وعدتنا بإجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد اللهم ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا دينا إلا قضيته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا مسافرا إلا رجعته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا
ولنا فيها صلاح إلا قضيتها برحمتك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. تقبل الله رب الناس دعوتنا مما نحب به بجاه ياسين بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقيموا الصلاة.